yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara leen ndokkeel ci weeru koor wi nekk di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq defal ñu xéewalu ni mu bëggee ñu woore ko yàlla nañ ko mane noonu ca mu nangu ko ci mbaaxam jéggal ñu suñu bakkaar ak mboolem suñu rëcc ci defal ñu ci koor gi sunu texeeg àdduna ak sunu texeeg àllaaxira. ginnaaw loolu ñu fas yéene ñëw ak yéen ci yóbbalub koor mu nekk loo xam ne dañ cey jéem a sàkku aw yiw di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu yiw yi nga xam ne moom lañ ci sàkku ci boole ñu ko ak bépp jullit. mu mel ne ki tey nag sunu xadis bi nga xam ne moom la ñuy indi niñ ko baaxoo waxtaan la wu dox ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kenn ci saxaabatu kiram ridwanullahi alayhim. xadis boo xam ne Abu Hurayra la moo ko nettali di tegtal rek ne diine ji moom lu jàppandi la, diine ji moom lu yomb la ci wet, diine ji doon diine yërmaane la, diine maslaa la. loolu mooy lan? mooy Abu Hurayra radiyallahu anhu nett na ne dafa am benn waay bu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko, yow yonent bi yàlla bi de man dama xalku, xalaktu ya rasulallah, yow yonent bi yàlla bi de man dama alku. mu ne ko lan moo la alak, lan moo la alak? mu ne ko damaa joteeg sama soxna ci bëccëg weeru koor, damaa joteeg sama soxna ci bëccëg weeru koor, man daal damaa dog sama koor joteeg sama soxna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, ndax am nga jaam boo mën a goreel? mu ne ko déedéet, am ma jaam boo mën a goreel de. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, ndax man ngaa woor ñaari weer yu toftaloo? mu ne ko déedéet, man maa woor ñaari weer yu toftaloo di wax di yàlla. sallallahu alayhi wa sallam ne ko, ndax am nga ñam woo mën a joxe juróom benn fukki miskin? mu ne ko déedéet, am ma ko de yonent bi yàlla bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daal di toog, mu ne ko déedéet, daal di toog moom waa ji. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dem, daal di ñëw indi takki tàndarma daal di koy jox, ne kon demal nga sarxe lii, demal nga sarxe lii. mu daal di siggi daal di xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, ndax man na maa gis ku ma gën a ñàkk, ku ma gën a aajoo? maanaam kon mooy maa ko gën a aajoo ñëpp, bu sarxe doo nga desee kay dama koy sarxoo. daal ne ko man kat sama njaboot moom lii moom aajowoo nañ ko lool, ndax ci xiif donc mu lañ nekk, kon aajowoo nañ lii lool. sallallahu alayhi wa sallam daal di ree ba ay bëñi ci biiram génn. sallallahu alayhi wa sallam reegu kawe, reegoo xam ne waxuma xaqtaay de, waaye reegoo xam ne ay bëñam daal génn na. dal di ko ne ko, kon jël ko nga dem nga jox ko sa waa kër. xadis bi muttafaqun alayhi la. mbokk yi xool leen xadis bi li mu làmboo ci lépp. ñëw na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alkuna dëggu saxaaba bi ñëw wax loolu, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalal xelam. ñu ko laajee li ko taxa alko ba mu ne ko damaa joteeg sama soxna ci ba ci weeru koor, kon damaa dog sama koor ci tey ko. xool ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee étape par étape. ndax am nga jaam boo mën a goreel? ñu ko déedéet, am ma jaam boo mën a goreel. ndax mën ngaa woor ñaari weer yu tegaloo? mu ne ko déedéet, mënumaa woor ñaari weer yu tegaloo. ndax mën ngaa leel juróom benn fukki miskin? mu ne ko déedéet, am ma juróom benn fukki miskin mën a leel de. xoola fii kon ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg jëlal boppam tàndarma joxal ko ne ko dama sarxe ko, maanaam ngir rek oyofal ko ci boppam, bëgg rek lim doon yëg ci boppam wàcc, mu xam ne kon bakkaar, bu dee bakkaar wàcc na ko, njuumte la dañ na. ba mu ko defee mu ne ko maa ko gën a aajowoo. man ne ko déedéet nag seetal ko sarxe nag, ndax boo ko aajowoo kat boo ko lekkee bakkaar ba wàcc du la wàcc nangam. waaye sallallahu alayhi wa sallam wax ko lool dafa ree ndeysaan
ne ginnaaw sa waa kër aaji woon nañ ko demal jox leen ko nga xam ne kon bu ko joxee waa këram ña dana am yoolub saraxe ba bàkkaar ba wàcc ko ndax mënut a woor mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la bari na ñuy wax ñoo xam ne léeg-léeg ñu terroriser nit di saral ko mbir lool ca fekk ne bu duggee ba ci biir mën naa woyof lislaam moom lépp lu waay mënul rek dala ko teg lépp lu waay mënul dala ko teg diine jiit nag yàlla ñu ko jàpp na la waaye fitnaal ñu ak mettital ñu ak tiisal ñu tax koo jóg loolu mbokk ab yóbbal la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la ci ne nit ki mën naa dem ba àgg foofu maanaam am lu mu war a def ci diine ca ngànt tax ba munu ci dara boo munta goralu jaam munta woor ñaari weeri tegaloo munta leel juróom-benn fukki miskiin yooyu yëpp tegee ci boppam waaye teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ubbil na ko bunt boo xam ne mu wàcc ko mooy kon koo xam ne loolu mënu ko mu wàcc da lay wàcc kon diine ji jàpp ne la diine jomb la ma sa ko ci jàngati bu baax a baax a baax yàlla nañu ko yàlla fayal sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mu rafet mu sell mi nga xam ne jamono yi nekk ma sa ko ci jële ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégalu ñëpp di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñëpp tawfiq defal ñëpp xéewal ci zahir ak ci baatin ñu woor koor gi ni ñu ko bëggee ni ko borom bi subhanahu wa taala bëggee ci mbas mi nga xam ne moo fi nekk yàlla jële ko fi wéral ñëpp ñum dal ci jullit ñi te musal leen ci génne ko fi ci àdduna bépp yomb yàlla ko yàlla def wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madaadi ahlan wa sahlan wa tarhiban